الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الإمام المجاهدين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين أما بعد فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki gënaabi santé suñu borom jël ci sang bi salawatu llahi wa salamu alayhi ñangi nuy ñep di ziaré ñep di wala ak tay balé di ñaan suñu borom boy lu nangul boy lu bal ci barké alcorane karim ñu déluat suñu gétay ndan def fatalenté suñu mbiri diiné suñu kemtalal katan tay nak ñong ki jëmele ci bisu ashura ashura moy tam kharit lañ ci nam ci bat bi lañ ci nam tam kharit nak boko degge rek moy at jeexna fukki wer ak ñaar ba mu amat ko rek ci ngay degga tam kharit bo degge tam kharit dal xamal ni sa dund gi fukki wer ak ñaar wañi nañu ko ci sa dund gi amna lu ci wañi ku do xal do ci yok mukk wañi ko na de ñet téméri fan ak gërem fukk fan yu tégal yo xani yi tibbali ko sa dund gi xapati nañu ko ci te kaddu ko joxat kon lolu moy tam xarit at mi passé na menen ñew na mi passé mo doon junni ak ngent témèr ak ngent fukk ak ñaar bu yent bi gadayé de madrid mëna wara nu dugg légui nak ci junni ak ngent témèr ak ngent fukk ak ñett lañuy tabalé ni noy ci commencement tam xarit mu nek fan bo xam nak fan bu magala fan bu reey la fan bu tombe la yalla ci lijeenti ay mbiri jafé yalla mom sa mom bo mom ar bu ko nexe li ki lijeenti waye tombe na de mbiri jafé yu te ci adina yalla lijeenti ko ci fan biri fanu yom asura tammi na dem mom waxuñu kenn nak ni yalla ci fan bobu rek la ko lijeenti wala ni ah mom day tombe na fan bobu dañ ci def yu bare yoy yep pour rek yiw la bëgg yiw rek yiñ ci def yépp nak yooya du rek fan bobu rek la yam fekkoon nañu di ko def te it bu jeexee ñu di ko def waa lañ leen ye lu néew néew def ko loolu rek la yii def ci tam xarit fekkoon nañu di ko def te bu tam xarit jeexee dañu koy def waa lañ leen la bu tam xarit néew moom lu néew néew def ko loolu rek la noonu rek la ya ci ëpp doole nag ñoom yëpp mooy koor ga bind nañ ci nag fukki mbir ak ñaar yoo xam dañu ko ci def waaye ba ca ëpp doole mooy koor ga koor ga daal la si yonent bi wax moom wax ko ci lenn yi ci des fukk yeeg benn yëpp baax na de waaye li mu wax ci koor gi gisuñu mu wax ko ci yeneen yi ci des ndax neena mom yonent bi bisu asura bobu ko wor at mi passé sa bakari fi amone yeb efat nañ ko ni ngay tambalé ni at mi commencé ci ngay tambalé bakkar boko amé waye passé mom diex na koku nak mom xewal la go xani gi tabarakallah wax ko ci nenn ci dess lim nañ ci nak lu mat fuk ak ñaar
ben bëgg nañu nga wor ca julli ñaar raka ñent raka jire ben raka ya xam jokk ak bok bëgg nañu ko ca siaré borom xam xam bëgg nañu ko ca sangu bëgg nañu ko ca contane do ngirim bëgg nañu ko ca sarxé bëgg nañu ko ci tous ngëlu bëgg nañu ko ci bëgg nañ ci itam sopp rër njabot gu contane sopp rër njabot gu contane wala bëgg nañu ko ci say wé nga lëli ko défaru bëgg nañu ko jël sa kurus nak jang ikhlas qul huwallahu ahad ba mu diex jindi yoon yima lim boko sété fukkale ak ben dess na ben moy séti ko fébar muy fukk ngar bis le bo xani bi sa borom lijeenti ci ay mbir yu jafé yo xani yi nit mënu ko lijeenti yalla rek mënu lijeenti té momit fan yépp ngi fi way lijeenti wu ko ja da bay ba asra mu def ko ja xamul tax nak ma commencé ci kaw mam adama yent yalla adama alayhi salatu wassalam digeenté mak borom amana ñagas ñagas koku ñepp mokal nañu ko histoire bobu ku ne xam nako adama ak hawa ta garab ga lek ta garab ga gina nangam nangam koku mom jartul yar ñagas ñagas bobé mo ne kuy bu fenen de ful aljana mo ne ci dem fenen ful aljana de waye ñagas ñagas bobé bisub asora ci lekel lijeenti bal ko Idriss amna lu mu don demane ci yalla mu jafé ko lol mu teko te ci yalla dongal ko man amé asara lak amé won tam xat lak amé won yonti yalla nuh ci gal ga dekk ci ndox neexul waye tam xat lak en lijeenti won mu genn yonti yalla ibrahim bañ koy sanni ci safara wa ci soir bu gudd tam xarit lekel lijeenti won yonti yalla yunus ci jeen wa ci bir ndox tam xarit lekel lijeenti won yonti yalla daoud mbir digeenti mak boromam mu ñagas tam xarit lekel lijeenti won yonti yalla musa ci firawna ñepp deg reñ ko tam xarit lekel lijeenti won yonti yalla isa ak bani israila ñu bëkk ko rey tam xet la kay lijeenti woon ak yeneen kon dal tam xet mo dafa melna yalla dal ta amu ci lijeenti ay mbir yu jafé de wa kon tun kon tun nun nun kon nun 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 wa islam bi wala bok nun nit ni comme adina am nañu ben affaire bu len jaxal nun ñepp mbolem nit jaxal nako nit yu adina ñep borom xam xam yek ñamul xam xama ci yam mag ñi ak ndaw ñu ñoo ci tolo kep ñi yew ak ñi yewul ñoo ci tolo kep muy corona ñep ci tolo té ñun ñep ñu andalo ñaan yalla yalla dindi corona ci adina bi man nako de man la limako yité moy asura na ñep ñaan bu kenn xef sa bop nak kenn ku ne rukk bo ne nil yalla corona bi yel nañ ko dindi ci adina bi nek kenn ku ne wax rek bu kenn xef ta bop kenn ku ne laq sa rukk rek ni yalla corona bi yel nañ ko xewil kenn bay tukku tut da barlu mu galankor de barlu mu galankor lo ndax kat tam xar ñaanu kay la de té yoyu la ñoon yépp wax na la lijeenti ne ko ci bis bi kon yalla na yalla lijeenti du corona bi ci barke alquran assalamu alaykum.